Serigne Touba Mbacké nit ñi gis ko comprendre Cheikh Le Roi waaw Fallou fi des vidéos yeneen ak yeneen comprendre nga kon tey lii nii maanaam nekkul tey quoi barke Serigne Touba Mbacké lu yàgg la mais nag bu leen ko wax loo xam naa foo leen jëm xam naa foo leen jëm da nga koo samp waaw parce que gis nga li nga daan def Fatou nga koy def baal Fatou day sëy daaw mi ngi fi woon mais waaw instant ni moom waaw day sëy baal jàmbur Zimo presque wax na yëpp Zimo wax na lépp. bu leen ko wax loolu. Zimo ñëpp wax na lépp. alors Hélène ñu gis maanaam yow ak Fatou Ndiaye bokk ngeen si nga xam ne yéen a ëppale maanaam li nga xam ne ay nombre de vues wala si ay abonnés si TikTok bi ànd nga ko gisee en tant que jigéen ngay nekk si kaw. waaw TikTok bi moom ay faux dong la faux la bu jeexee jeex na parce que duñ fi TikTok ba màgget duñu genre mooy loolu bu jeexee moom jeex na. ñun ñëpp dañoo war a sekk jàmm ak salaam kenn bañu kenn amul benn haine si kenn c'est la famille en fait ndax bu jeexee jeex na ñeneen ñooy ñëwaat affaire yi di continuer rek. c'est ça maanaam xel bi nga si am maanaam amul benn concurrence boo xam ne maanaam am na si yéen. non amul franchement. d'accord non amul ko. alors temps yi lan la gis maanaam si fête yi daaw nga fekk nga gis na nga fecc kii bu Wally balaa ko sekk dafa mel ni fu mu toll da ngaa def pause wala dara. non man bàyyi naa fecc non dara bàyyi naa ko rek non dama ko doon def nii rek pour foo mais du sama passion en fait. waaw mais lan la gis nga si ay performance exceptionnelle dem ba fecc li nga xam ne moo nekk kii bu Wally balaa ko sekk ça veut dire que kooku nekk ko lu ndaw nga tëb daal di bàyyi fecc est-ce que maanaam say famille la wala lu mu demee. non du si kenn si man mii la man maa jël du sama passion en fait bëgguma ak boobu mën nga di def dara mais fekk bëggoo ko. mais da koo mën. mënuma damay taqalee nii rek. mais loolu kon lu moo dugal maanaam ci TikTok bi la woon wala mu defoo woon. comme dugaloon si passion bi jëm commencé fecc. non dara man jëluma woon intention pour dem fecc ji wala yooyu nag ñoo jékki-jékki woo ma rek xam nga des fois da ngay soxla besoin doo bëgg a ñaan kenn mais foo nga dem defi ko pour am dara pour mën a faj say soxla affaire yooyu noonu dem sa bopp rek. alors moo ngi noonu sànq maa ngi wax léegi comme ça si li nga xam ne moom moo nekk si TikTok bi est-ce que yéen a siy gagné vraiment seen vie est-ce que du maanaam ay fax ngeen si am rek. waaw ñoo ngi siy gis suñu bopp moom. TikTok changé na vie ñu bëri kay. TikTok moom ku si nekk TikTokeuse wala TikToker moom changé na vie yu bëri franchement. ah na nga gisee ku xool sama démb ak tey xam ne différence am na. waaw ñëw très bien maa ko foofu très bien si lu bëri si lu bëri kay. suuf na comme bëri na si lu bëri kay si lu bëri. alors na nga gisee léegi maintenant nag TikTok bi dafa mel ni maanaam pour changer yéen mel si dogaa nekk ak ñëw fay nara boobu amu woon ay maanaam xeex xuloo maintenant TikTok dafa mel dafa changer ay yàqante ñëw si am affaire na nga gisee lu mel noonu. loolu moom man xaw ma si dara man yàqante wu ba dégg ma ko yàq kenn genre man moom ñëpp laa sekk jàmm dégg ma ko même ñi live yi sax dama ko seetaan man jàmm laa fay nekk kafooree dem sama yoon. mais noo gisee TikTok bi gars yi commencé di ko yàq TikTok bi. man de yàquñu sama bos man maa ngi en l'aise man moom maa ngi gëstu sama bos man moo ngi baax xaw ma ñoom nag mais man moom moo ngi baax. Ndiack Fatou Ndiaye fu mu toll nii yéen a nekk au top seen relation yi ñaanal la. ñaanal leen ñu gudd fan nag ak wér gu yaram fii relation jàmm ak salaam. jàmm ak salaam. jàmm ak salaam concurrence bi ñaar amul. non concurrence amul concurrence amul parce que ni moom ni mu mel da nga koy nangul te xam ne yàllaa ko def. yaa ngi dégg. fii ñi am na ñu fi bëri ñu fi nekkoon ana ñu tey kenn déggu leen yaa ngi dégg ñeneen ak ñeneen parce que des fois nga dugg TikTok bi doo fi TikTok ba màgget comme genre da ngeen ñun ñëpp dañu war a sekk jàmm salaam affaire yooyu noonu. mais des fois dañuy gis Fatou Ndiaye bu challenge après yow ci suba gi dañuy gis nga challenge waat comme bu mel noonu. yow challenge moom challenge la challenge soo yi ñuy def sa son Sénégal sa challenge la son Sénégal yi ñuy def sa challenge la challenge moom challenge la soo yëpp ay challenge la. wala tey ngeen ànd benn son vraiment loolu day def waaw loolu yëpp mën naa nekk yàlla baax na ñaanal lañ ñu rek merci